الحمد لله الحائل في محكم تنزيله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا سيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينها عداوة كأنه ولي الحميد وما يلاقاها إلا الذين صبروا وما يلاقاها إلا ذو حظ عظيم أحمده حمدا معترفا بالعجز كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم السلطان والصلاة والسلام على سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم سيدنا وحبيبنا وربيع قلوبنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وكاي mbokk yi nga xamantene yene ñëwaat ànd ak yeen ci ñaar fukki fan ak ñaar ci shahru ramadan al mubarak muy 22e jour ci wéru koor fa tabarakallahu ñoo ngi am mbekté bu baaxa baaxa ci ànd gi nga xamantene yene ngi ànd ak ñun ci waxtaanu koor mbokk yi nga xamantene ñoo nekk ci biir réew ak mbokk yi nga xamantene ñoo nekk ci biti réew ak ñi nga xamantene ñoo nekk ci aduna bi yépp di suivre li nga xamantene moy télévision bu mag bi di Ndam TV waaw kay mbokk yi di télé de la victoire kon nak ñi ngi ñëwaat ak yeen ki ñaar fukkeelu fan ak ñaar ki shahru ramadan mbokk yi ñi ngi tollu woon ci wàllu yi nga xamantene doomu aadama war na ko bàyyi xel muy léeg-léeg nga toog ak nit mu tëkku la waaw dama lay rey fa tabaarakallaahu boo ko ñemee nee ko munoo ci dara waaw ndax ba ma yàlla bind tàgguwu la gis nga li nga xamante ne mooy dee yàlla joxu ko doomu aadama ndax su fekkoon ne dee da yàlla da ko teg ci loxo nit tey di nga joteeg nit mu mere la mu rey la waaye nag yàlla tey lañ ko gën a mën a tooñ waaye loolu yëpp taxul yàlla ne xaaral jaam bi tooñ na ma naa ko rey téeréet waaw moo tax Seydi Hadj May waxoon ne ko yaa sabuuru li man jafa fa ana abdun jittu ba diya zillati waaw yàlla yow yaay ki nga xamante ne yaay muñaa kon bi waaw nit du la tooñ lu tooñ la rëy ba tax nga rey ko te sa waxtoom jotagul kon nag dee ak dundu ak wërsëg loolu ci loxo yàlla la nekk ndax yàlla wax na wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu zul fadli azim yàlla nee na li nga xamante ne mooy wërsëg li nga xamante ne mooy xéewal loolu nag teguma ko ci loxo nit maa ko yoral sama bopp ñaareel ba mu ne ko maa ngi lay dénk bi aadaabil faraidi mooy ngay fexe di jëf li nga xamante ne tegginuy farata yi fa tabaarakallaahu waaw li nga xamante ne yàlla moo ko digle jaam bu nekk war nga cee gën a góorgóorlu bu baax a baax moo xam ci julli yi la moo xam ci fonk li nga xamante ne mooy say ñaari waajur ndax léeg-léeg nga toog ak xale mu yaayam woo ko mu tontu woo xamante ne da ngay mujjee tiit te yàlla nee na sa waajur du ma pardonné benn doom waajur wax yow nga ne ko waaye mère may ma léegi nga xool léegi réew mi li fi am sa yaay day wax nga bëma ko am na xissa bu reetaanlu waaye dafa dundandoo ki baayam nekk ci kër gi papa ji wax mu dóor ko mbéj jàpp papa gi dóor ba diri ko ba ci buntu kër gi yàlla dogal muy màgg waaye gi dem ba màgg am soxna am doom nga dem ba màggal ba toll ni mu toloon mu wax mu dóor ko moom mi dóoroon baayam mu fausseté ko bi mu ko fausseté mbéj ko xët ko di ko diri ko ba génn ba becc ci buntu kër gi nar a génn mu ne ko déet fii laa amoon ak sama papa kon nag mbokk yi loolu dafay tegle ne rek li nga xamante ne yàlla wax na yeneen bi ne ko ridallaahi ridal walidayni waaw suxtillaahi suxtil walidayni tey gii képp koo xamante ne doom nga sa waajur mere la jàppal ci loo xamante ne yaa ko def ci loo xamante ne neexul yàlla nga gëdd seen ñaari waajur nee na loolu noonu boo tëddee jàppal na yàlla mere na la malaaka yi mere nañ la waaye nag yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mere na la kon dañuy faral ñun ñi nga xamante ne ay njaboot lañu fa tabarakallahu di jëf ay njekk ci sunu waajur am na benn waay bu ma sa ñëw ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sanga bi man de dama doon laaj sama papa ak sama yaay kan laa ci war a gën a mën a topp mu ne ko sa yaay mu ne ko ak kan mu ne ko sa yaay ba muy ñetti yoon ndax waajur wu jigéen fa tabaarakallaahu mbokk yi xam ngeen ne lu ne daj na ko ci doom fa tabaarakallaahu ba muy ca ëmb ga ca nàmpal ga
sa yar gaak lépp fa tabaarakallaahu kon nag mbokk yi yéen ñi nga xamante ne yéenay safoo télévision bu mag bi di télé de la victoire di Ndam TV nañ gën a fonkaat suñuy waajur gën a xormalaat suñuy waajur di leen jox dig daje ba suba incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.